kàngaamu waalo yëpp nag seetaan ko bàyyi koog doomam néegu teejeg rek yore ko moo tax le 7 mars 1820 ba émir Trarza jàllee traversé dex gi fekk na càggar lakk ndax càggar moo doon camp militaire bu mag bi ba nga xam ne waalo foofu la daan def ay soldaaru ndeeram pour ñu yiir ndeer pour ñu surveiller Trarza fekk na naar yi le 21 septembre lakk nu ko ba càggar ci boppam nekkatul véru amul waxtaan ñëpp song ko dajeeg Yërim Mbañik Tegg-Rel la ci benn law benn rivière law bu ñuy wax nàcc law boobu mi ngi ci ginnaaw Rosso bu ñu dajee ci nàcc moo Yërim Mbañik naar yi ëpp leen doole tas armée Yërim Mbañik bu ñu tasee armée Yërim Mbañik nag ci la naar yi jubal nag ndeer jàll ci sëkk bëgg néeg ak nayre jëm ndeer bu ñu nee ba jëm ndeer nag Fatim Yamar Khouréaye xam ni Yërim Mbañik gañe nañ ko mu dem jëli yére góor yu nekkoon yi foofu solu yére góor fab gànnaay woo jigéen ñi góor ñu fa nekkoon ñëpp woo mbay mbooye mooy gardam chef de gardam mu ni ko góor yi fi nekk nu ànd ak man woo ndukkaan moo doon intendantu reen bi ñoom ñu dajale ko sol yére góor nag dajeeg naar yi bu ñu dajeeg naar yi songa naar yi Amadou Mokhtar tas seen armée xeex ak ñoom naar yi reculer mais bu ñu dajeeg naar yi ba naar yi dem ba ñu gañe leen ci lu ñu sorxole nag tas seen i musóor naar yi seen lét xam ne ndeketi yoo ay jigéen ñoo leen dàq ci leen naar yi dellu si nag songaat ak ñoom encercler leen ndeer ren bi dem dugg ci tata bu gën mag bi ci néeg bu gën mag bi bu ñu demee xeex bi yàgg ñu dem ba ci biir barke Demba Law bi boo Njaay nga xam ne moo gënoon jógee Linguère Fatim Yamar Khouréaye moog Seydaane ni ko Linguère bés bi ñaaw na de Linguère Fatim Yamar Khouréaye Anta Diop Gure Jeng Gàkku Njaag Maam Aysa Naalew bés bi ñaaw na lu ñuy def mu ni ko bés lu mu ñaaw rek netti ba ñaaw ko gën bon kon nag bés bi lu mu ñaaw rek nuñ ci def la nga xam ne ëllëg daa ñu woy dem leen ngeen jëli poutre bu fi des bi ngeen indi ko ngeen suy ko fii ci saket yëpp ak ci ñax yëpp te ngeen ñëw fii ñu dajale ko ñoom ñëpp fa poudre yu fa desoon yëpp suy ko wurale ko néeg ba mooy néegu teraanga mooy néeg yu mag yooyu suy ko mu fab gilit tubaab di ko wax braise sànni ci bu mu commencé gilit sànni ci nag ñu commencé ko tagge jigéen ñëpp way ko wayu tagge way ko way bu nuy way Linguère yi way ba nga xam ni géwél yi duñ ko koy way mooy njaabaane jigéen bu mën góor way ko di ko wax njaabaane jigéen bu may wóor di way ba ñoom ñëpp ñu nekk dóom et laata nag muy lakk loolu fab na ñaari doomam yu jigéen mu di ndatta yàlla ak njëmbat ñi nga xam ne ñi ngi amoon fukki at ak juróom-ñetti at mu boole leen ak ay surgaam ni leen yóbbu leen ci seen kër bàggen ci ronk seen bàggen ndikku Fatim Borso nga xam ne moog Barak Amar Fatim Borso bokk ndeeg baay ngeen rawale leen foofu ndax jiwu teejeeg bi des noonu la Fatim Yamar Khouréaye defe njàmbaar googu lakk boppam ci bés bi nag ci wetu ndeer naar yi jàpp nañ fa lu mat ñaari téeméeri nit jàpp leen yóbbu leen gànnaar ba loolu amee nettali bi sax am na ñu koy nettali ndax ñu bare du ñuy wax ni talaata ndeer ndax du lépp ndax chumal sa nettali na ko du lépp ndax Yoro Jaw nettali na ko du lépp ndax archive coloniale yi yëpp nettali na ko donc du lépp Yoro Jaw nee na ba Barak nekkulee foofu nekk Ndar ci la Amadou Mokhtar tas ndeer ba mu tasee ndeer nag ci la Linguère aaw Fatim Yamar Khouréaye lakk boppam ci néegu teraanga ba ànd ak benn jigéen bu ko doon jàppale bu ñuy wax Mbarka Demba Law bu Boy Njaay beneen bi nag mooy que nii Fatim Yamar lakke boppam ñu bare dañ koy nettali rek mu mel ne ay jigéen yu ordinaire ya nga xam ne du ñu bañ ñu jàpp leen jaam pour ñu bañ lakk seen bopp déedéet jamono yu Fatim Yamar Khouréaye di lakke boppam moo doon chef d'état par intérim Waalo fekk na jëkkëram ci boppam nekk Ndar mu yore réew ma moo yore woon réew ma nekkoon Barak bi moo nekkoon Linguère bi ndax diggante Barak bi di ñibbi si moom ci boppam signé na ay traité te traité boobu boo demee archive da nga ko fa gis mu signé ko doomu baayu naar bu contrôle émir bi ni ko kaay ñu ànd ñu xeex sa doomu baay boobu donc jigéen la woon ba nga xam ni chef d'état la woon
du ay jigéen rek ñu yemale ko ci jigéen ji nga xam ni dafa bañoon ko ko violé wala jigéen ji nga xam ni dafa bañoon ko ko kii déedéet chef d'état la war doon chef de guerre ba pare dafa xeex ba ñu gañe ko mu préféré lakk boppam balaa muy nekk prisonnière. et donc bu loolu amee Yërim Mbagnick Tégrel la ñibbisi naar yi jàll ci la nag Siobor yi ak jaamur waalo yi dajalikoo nag ne Yërim Mbagnick Tégrel la yow ma nga xam ne sa tante moo lakk boppam ca Talaatay Nder ndax Tégrel la Xuryaay ak Fatim Amar Xuryaay bokk ndeeg baay yow lu ñuy dénk léegi nga yore réew mi ba Barak Amar Fatim Borso wér. Njaw ak Siobor yi dénk ko Yërim Mbagnick Tégrel la Yërim Mbagnick Tégrel la dayanteeg Chemal sa Ndar Chemal sa indil ko juróomi gaal ya nga xam ne dañ ci def ay poudre ak fetal yu bees tàq ya nga xam ne France jox na leen ci la nag Yërim Mbagnick woote wàllu yëpp wuy si ko ndax keroog bu mu wootee ci la wàllu yëpp ni Yërim Mbagnick mi am na gànnaay donc ànd ak moom xeex dana yomb. angam yëpp wuy si Riquet wuy si Bërti wuy si Montel Ngangone wuy si Maroso wuy si Béthio wuy si Mangone boole itam jamono yooyu ku baroon doole si wuy si wàllu yëpp ñëw wuy si Brioc moom Yërim Mbagnick Tégrel fekk si ko Dagana mu nekk armée bu rëy ci la nag Brioc fab armée bi jàll nag dugg gànnaar ni balaa ñuy xeexa naar yi fii nekk biir waalo ñu dugg biir gànnaar xeexa ñoom ci seen dëkk lakk ko bu boobaa ñoom daanu génn wàllu fekk suñu foofu ci la Brioc Mbodj famte jàlle dex gi keroog bu mu jàllee dex gi mu ngi ko jàllee ci Dagana dajeeg naar yi fu ñuy wax bërëxaat xeexa ñoom gàdd gu fa nekkoon yëpp mun récupéré ko xeex ak ñoom nangu ko ñu teg semaine mu xeex ak Trarza yeeg Brak-Na yi nga xam ne ñoo daje woon def coalition mu xeex ak ñoom ci benn dun bu ñuy wax bax la ci kanamu bokkal gàññe leen rayal leen lu ëpp téeméeri góor ak juróom-benn fukk mu jógeeti delluwaat dëkk bu ñuy wax Ndour ci wetu Daara ak Ndour ñi ngi nekk ci actuellement ci route de Rosso bi Mauritanie booy dem Nouakchott xeex ak ñoom gàññe leen ray leen ay soldats yu bare demati Bouteflika nga xam ni mi ngi jàkkaarloog Richard Toll ñaar fukki kilomètre juróom la mu xeex ak ñoom gañe leen toog na ñetti weer biir gànnaar ba nga xam ni fexe na Trarza bi yëpp Yërim Mbagnick Tégrel la récupéré ko Amadou Mokhtar mujj dem à 150-200 kilomètres ca biir désert ba bàyyi koog sud Mauritanie bi yëpp Yërim Mbagnick Tégrel la jël ko bu muy xeex ak ñoom nag am naa tam ay mbokk doomu ndaram yu def contingent bu mag jàllee fii ci goxu Mbaaj fekk si ko gànnaar mu wax ba Mbay Ngoone ak Biram Tut ñooñu itam jàppale ko ci xeex bu noo xeex et nee nañu Yërim Mbagnick bu mu defee ñetti weer gànnaar yooyu bu muy dellu si Farapenda Jaw moo ko nettali doomam Yoroboli nee na bàyyam ma ko nettali bàyyam nee na Yërim Mbagnick Tégrel la bu muy jógee gànnaar di dellu si toog nunu ay fan pour jàllee nag yeeg gëléem yeeg ak xar yu mu jëlee gànnaar nee na moom Farapenda mooy bàyyi Yoro Jaw nee na amoon na fukki at ci jamono yooyu nee na mosul gis bi moddu teraanga ba nga xam ne dugg na ci biir wàll nee na nunu Yërim Mbagnick Tégrel du nu mujj jël montelu wàllu yëpp mooy nappkat yu nekkoon wàllu yëpp lu du mujj réquisitionné ñu leen ñëw leen ngeen jàllee teraanga gi Yërim Mbagnick jëlee ci naar yi et Yërim Mbagnick nag bu mu ñëwee wàllu dafa toog tuuti reposé wu toogaat tuuti coow toppati ko ndax bu mu toogee tuuti bi yoon nag fekk na jaw din ma jaw xoor bu ñu blessé woon ak Béthio Sakour wér mu àndaat ak ñoom nag jàll nag gànnaar une deuxième fois bi yoon bu mu jàllee gànnaar ci la dem nag à plus de 100 kilomètres fekk fa Amadou Mokhtar xeexam moom kii dëkk bu ñuy wax Tivravout la ko naaree di wooye et waalo yi di ko wooye Wurawar foofu nag reyal na fa Amadou Mokhtar lu ëpp ñaari téeméeri xarekatam et nangu tente royale bi jàpp jigéen yi nga xam ni ñëpp mbokk Amadou Mokhtar ba mujj sax jàpp jabaram bu ñuy wax Maras nee nañu moom bu mu jàppee Maras dafa di ko duma la rey comme ni ñu reyee sama tante mais dafa dagg ay ñaari nopp Maras yooyu da Yërim Mbagnick indi waalo keroog bu mu ñëwee waalo wane ko ci la ko géwél yi di way ni ko Yërim Mbagnick dàq na naari naan wéyli gis nga ci xare boobu ci la Béthio Sakour reyee xarekatu naar bu mag bu di wax Elli Xamlesh ci la ko Béthio Sakour reyee ci loxo boppam ci lu reyee itam doomu émir bi Birame Wul Ali ñooñu ñëpp ñu rey leen Birame mooy fànt nag capturé Mascar bi mooy fa nga xam ni foofu la tente royale bi récupéré ko yëpp ñëw bu ñu defee loolu nag
almaami Biram Ibra Wan dégg ko takk xare bu mag Ndumba woo Lamtoor Samba Décci woo Eliman Donay ñu defa armée bu mag jëm si Waalo nag pour xeex ak waalo yi fu ñuy wax Jaaluwaali et Jaaluwaali boobu tam Yërim Mbagnick Tegrel dajale na fa soldaar yu bare dajeek ñoom Chimals indi gaal def ci ay canon jàppale leen ñu xeex ak tukulóor yi Jaaluwaali ba gañe leen et nettali Jaaluwaali boobu nag Yoro Jaw nettali na ko ku ñuy wax góor gi Amadou Wade ci chronique du Waalo nettali na ko ndax nee nañu bu ñu ñëwee bay wàcc xare Barak dafa yónnee ci imam ci almaami Biram ni ko wax ma ñaata xaalis laa lay jox te xare bi bañ am almaami bañ Samba Décci Lamtooro ni ko maag dëkkaaleeg waalo yi nangul mais mu bañ bu mu bañee nag bu ñu songoo ba xeex Jaaluwaali français yi jàppale leen fekk français yi am nañu ay gaal yu ñu defoon ci dex gi def ci ay canon tiiri leen tas armée tukulóor yi ñoom ñu song armée tukulóor yi ci la fasu almaami Biram dugg ci benn pax mu duggee ci pax nag Briogue Mbodj Fanta dem ba joxe ko bëgg ko rey ci la waalo yi woo ko ni ko kii sëriñ la boo ko reyee day deretam bu tuuroo waalo daf ñu yàqal ci la Briogue Mbodj Fanta bàyyee almaami bàyyi ko mu sawe